amis internautes ñu ngi leen ziar leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñu seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV ñu nuyu képp koo xamante ni rek amateur u lamb nga mbokk yi comme ni ngeen ko xamee rek chaque jour ñu ànd ak yéen seen émission bii di xibaaru lamb nga xamante ni tey bokk na ci li ñu war a waxtaanee tey ci kanam tuuti mu jëm ci xam ngeen ni samedi incha allah diggante Balla Gaye 2 ak Siteu war nañ def li nga xamante ne moom mooy face to face waaye dinañ ñëw aussi tamit ci diggante Ada Fass ak Liss Ndiago ndaxte yéen a ngi dégg le 19 ak le 20 ñu fas yéene say ànd ak waa Albourakh Events di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy le promoteur di Baye Ndiaye gis nañ liggéey bu am solo bi nga xamante ni def na ko si saison ren bi di nuyu aussi tamit ki nga xamante ne moom mooy Mansour Ba Jambar production Gaston production ñoom Maka ñoom Abdoulaye Ndiaye ñu ngi leen leen ziar bu baax a baax te gis nañ ni ren saison ren bi gis nañ mu nekk saison boo xamante ni vraiment bëri na satisfaction yi nga xamante ni am nañ ko ci mooy gis nañ jeunes yu bëri bëri nañ ci mu nekk loo xamante ni lu am solo la waaye loolu xam naa nag bu saison bi tëjee nag dinañ def émission spéciale boo xamante ni ci naka la ñuy tënkee li nga xamante ni moo nekkoon saison 2024 2025 bi waaye dinañ ñëw aussi tamit ci li nga xamante ni diggante ki nga xamante ni moom mooy Niang bu Ndaw xam ngeen ni Niang bu Ndaw moom moo war a day ki nga xamante ni moom mooy Ama Neex mu nekk combat boo xamante ni ñaari génération yu bokkul la nga xamante ni dinañ ci ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Ndiaye ak Makande muy waa Gaston production nga xamante ni moom moo war a am ci weekend bi dinañ ñëw aussi tamit ci ki nga xamante ni moom mooy combat bi nga xamante ni mi ngi war a am le 20 muy diggante Jacob Baldé Jacob Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Thiatou Yoff mu nekk ñaari génération yoo xamante ni combat la boo xamante ni ku ci daan da nga war a yëg mu nekk aussi tamit combat bi nga xamante ni amateur lamb yëpp ñu ngi koy xaar bu ñu jógee foofu nag combat bi nga xamante ni gars yi ñi ngi commencé di wax naan est-ce que taxawul muy diggante Ama Baldé ak Zarko rumeur yi ñi ngi commencé daw am na amul mais en tout cas daal gars yi ñu ngi ciy commencé di wax ne Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko taxaw na amaguñ ci lu leer nag mais ñi nga waaye bu amee combat la parce que lamb moom léegi comme léegi dañoo gis ne lamb business la bu njëkk ba dañ doon gis ni lamb peut-être il faut nga daan yenn mbëri pour mën a dégg yenn mbëri mais lamb gars yi gis nañu léegi promoteur yi léegi lamb business la mooy ku nekk jàppale rek mën nga dajeeg sa morom ci lamb yi. bu mbokk yi fa laay jaar rek du nuyu nag ki nga xamante ne moom mooy Babou Ndoye depuis Pikine du nuyu Bass Ndoye di nuyu Adama Dia depuis Maroc Pape Cissé Diourbel ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen jaar bu baax du nuyu amateur lamb yëpp. li ñuy jëkkee nag mbokk yi tey moom mooy combat bi nga xamante ne moom moo war a am wala bokk moom moo war a am le 20. muy diggante Jacob Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Yoff mu nekk ñaari génération yoo xamante ni combat la boo xamante ni ñëpp ñu ngi leen di xaar parce que xam ngeen ni Jacob Baldé mi ngi jugee ci Albouri boobu la gëj a bëre ndaxte bi mu bëree Albouri ba léegi yàlla def na bëriwaatul ndaxte si diggante bi xam ngeen amoon na suspension finalement gars yi bàyyiwaat nañ li nga xamante ne lépp mu sedd mooy mu continuer li nga xamante ne moom mooy combat ak diggante moom ak Thiatou Yoff. Thiatou Yoff moom xam ngeen ni si doomu dàngu la jugee ndaxte moom si diggante bi bëri na kon xam ngeen ni Thiatou Yoff am na compétition Jacob Baldé aussi tamit nekk na xale bi nga xamante ni doon nañ ko gis lu bëri ci séeréer si muy compétir mu nekk combat boo xamante ne nag gars yi lu tax mu combat bi xaw a compliqué mooy ñaari mbir yëpp dañuy bëri dañuy xeex Jacob Baldé dañoo gis léegi mu màgg ci bëre mooy lutte sans frappe yi dañoo gis ni mu màgg si bu baax a baax mooy gis nañ ni dem na ba léegi mën nañu wax ni lamb simple bi commencé nañ ko ci xam bu baax a baax ndaxte commencé na si progressé bu baax mu nekk loo xamante ne am solo la te loolu damay wax ni jeunes lutteurs yi nañ def ni Jacob Baldé mooy ñi commencé di dugg ci lutte sans frappe di jàngaat bu baax a baax parce que loolu da lay dimbali après boo ñëwee si lutte avec frappe bi y a des actions yoo xamante ne di nga ko mën a terminer facilement parce que lutte sans frappe bi da nga ciy tey ay champion yoo xamante ni dañ lay daan di la daan dem ba ci biir dootu ñu la mën a daan parce que da ngay dem ba ci biir nga commencé màgg bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy bëre pur bi moo tax combat la boo xamante ni ñëpp xam nañ ni Thiatou Yoff dafa bagaar bi da si combat dañuy gis ni day xeex lu bëri ci ay combat mais dañoo gis combat ak doomu dàngu Thiatou Yoff dafa am fu mu ñëwee mooy xeex lañ ko xamee woon mais dafa ñëw combat ak doomu dàngu ñëw bañ xeex ñëw bëre daan doomu dàngu kon loolu dañuy gis ni moom it mi ngi commencé màgg ci li nga xamante ne moom mooy lamb parce que lamb dafa am combat yoo xamante ne dañoo war a ñëw xeex pour am ndam am combat yoo xamante ne da nga war a ñëw bëre pour am ndam moo tax combat la boo xamante ne ñoom ñaar ku ci nekk da nga am avantage parce que bu ñu xoolee Jacob ragalul Thiatou Yoff ragalul Jacob day xeex Thiatou Yoff day xeex Jacob dafa gën a yokk expérience am ci bëre
Thiatou Yoff aussi tamit gis nañ combat ak doomu daangu mu ñëw nëbb xeex bi andi bëre daan doomu daangu moo tax combat la boo xamante ni gars yi combat bu nar a neex la ñi ngi coow yeneen combat mais combat Jacob Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Yoff combat la boo xamante ni gars yi combat bu nar a neex parce que ñoom ñaar ñi dañuy bëre dañuy xeex mais combat la boo xamante ni Jacob Baldé li ko si arrangé mooy combat rapproché la war a def parce que Thiatou Yoff da koo sut trop parce que Thiatou Yoff xam ngeen ni njool la gàttul moo tax Jacob Baldé combat rapproché la war a def mooy fexe jege Thiatou Yoff pour loxo bi bën a jug wala bu loxo bi jugee mu sol ko jàppante ak moom mbapat ak moom mais warul combat moom Jacob Baldé sa combat Thiatou Yoff da nga war a arrêté xeex soxal ngay xeex combat bi da nga war a ñëw pour bëre parce que bu ñu xoolee yéen ñaar Thiatou Yoff da la xaw a sut te bu fekkee da ngay nar a ñëw rek da ngay ba pare bu ñu xoolee yéen ñaar seen loxo Thiatou Yoff moo gën a gudd loxo moo tax bagarre bi arrangé wul Jacob Baldé Jacob Baldé combat boobu da nga war a ñëw uniquement pour ñëw fexe jàppante ak Thiatou Yoff pour fexe bëre ak moom Thiatou Yoff tamit mën nga bëre mais combat bi sa diggante ak Jacob da nga war a démarrer ak bagarre parce que yaa ko gën a gudd loxo te yaa xaw a sut tuuti kon da nga war a démarrer ak bagarre pour nga mën a gis buntu pour mën a bëre ak moom mais Thiatou Yoff li ngay war a xaw a éviter mooy nga teel a jàppante ak Jacob Baldé parce que Jacob Baldé bu ñu xoolee dernier temps yi dañoo gis ni dafa ñor léegi ci mbapat moo tax Thiatou Yoff li lay arrangé mooy bu ñëw rek nga da nga jàppante ak Jacob Baldé mbapat ak moom boo ko defee mën nga ci am lu la métti parce que moom commencé na Jacob Baldé gis nañ commencé na ñor bu baax a baax si li nga xamante moom mooy lutte sans frappe moo tax combat boobu su nekk dafa am lu la arrangé bu ñu jógee foofu nag gars yi ñu ñëw si diggante xam ngeen ni diggante Niang bu Ndaw ak Ama Neex weekend bi la war a am mu nekk combat boo xamante ni ñaari génération yu bokkul la Niang bu Ndaw combat bi contact rek nga war a jéem a chercher te balaa ngaa jéem a def benn action Niang bu Ndaw da ngaa war a jàpp parce que yaa ngi bëri mbër boo xamante ne neexul maîtriser si biir géew si digg géew Ama Neex neexul maîtriser si digg géew li may wax xam nga ko parce que mbër la boo xamante ne du taxaw xam nga ni lu mu yàgg sa kaw la jëm yaakaar naa ñoom Ron grand Ron mi la doon entraîné ñoom la diggee de war nañ wax loolu Ama Neex mbër la boo xamante ni mu yéex mu gaaw si sa kaw la jëm léegi nag yow moom la ñuy wax toujours Niang bu Ndaw mooy yow da nga war a wàcc da nga war a ràcc ba pare ak sa gaar jëm ci moom ba pare Niang bu Ndaw booy xeex ak Ama Neex benn loxo moo war a xeex benn loxo bi da nga ko war a garder téye toujours sa benn loxo da nga ko war a téye la preuve boo xoolee Sa Thiès Zarko Sa Thiès gars yi xool leen gauche bi rek moo doon dem dafa téye toujours droite bi parce que xam na ni Zarko si tànk bi la jëm moo tax bi Zarko di ñëw automatiquement rek da ko capté da koo bal rek jàpp ko moo tax combat la boo xamante ni Niang bu Ndaw sa digganteeg Ama Neex da nga war a fexe même bu fekkee da ngay xeexeel benn loxo nga garder nga téye sa benn loxo pour bu ñëwee nga mën ko bal mais bu fekkee da nga ñëw xeex ak ñaari loxo wala nga ñëw nga léewtoo nga sigi booy léewtoo Ama Neex nga sigi moom bu la Ama Neex jëlee da lay daan parce que Ama Neex loolu forum la te toujours dañ lay wax mbër du problème mu doole lamb sport bu ñu ko waxee xel la c'est l'intelligence en mouvement mooy kon da nga war a demee xel Ama Neex mooy gëdd ko ba pare ak sa garde ba pare nga ràcc mais boo sigee bu la Ama Neex fabee non da lay daan parce que forum la moo tax combat bi Niang bu Ndaw loo mën a fexe pour ràcc ak sa garde ba pare nga jub ko mais boo wàccee sa garde moom boo yëgatee boo wëletoon moom nga sigee nga taxaw carrément bu la Ama Neex fabee da lay daan parce que loolu forum la mën nga ko ëpp doole mën nga ko ëpp nii ñu koy gis nii mais boo leen jàppante kaw nii ba mu fab la non si nga xam ne dafa am doole moo tax loolu bàyyi ci xel bu baax a baax yow Niang bu Ndaw balaa ngaa def daal da nga war a jàpp Ama Neex ba mu wëri jàppan ba soo ko bëree moom ki nga xamante ne moom mooy Ama Neex mbër la boo xamante ni yow mooy li ma wax rek Ama Neex mooy li nga war a daw si sa diggante ak Niang bu Ndaw mooy ngeen jàppante ngemb bu nangu yàgg Niang bu Ndaw ngeen jàppante ngemb parce que bu ñu xoolee da la sut ba pare da la gën a diis da la ëpp laf moo tax Ama Neex da nga war a bañ Niang bu Ndaw jàpp sa ngemb waroo ko nangu fenn ci combat bi loolu mën na comme ni ngay bëri noonu di tourner di ko wër pour mu bañ la jàpp loolu mooy sa avantage mais bul nangu Niang bu Ndaw jàpp sa ngemb bu jàppee sa ngemb bu ñu xoolee Niang bu Ndaw combat bi da si am doole te mbërëntaan daf mën bëri aussi moo tax Ama Neex yow loo mën a éviter pour Niang bu Ndaw jàpp sa ngemb bañam bu ko nangu même bu lay ërtal tourner comme ni ngay wërale la pour mu sigi même bu koy mën a cokkaas lépp pour mu mën a sigi fexeel mu sigi taxaw nga mën ko song pour jël
gars mu nekk combat boo xam ne dañ ci ànd ak waa Gaston production weekend bi mu nekk combat boo xam ne tamit sénégalais yu bëri ñu ngi koy xaar ndaxte xam ngeen diggante Boy Niang ak Reug Reug si la ñu waroon bëre finalement combat boobu yàqu léegi nag Niang bu Ndaw ak Ama Neex ñu war a bëre li nga xamante ni moom mooy grand combat bi. bu ñu jógee foofu aussi gars yi dinañ ñëw nag si diggante xam ngeen ni Liss Ndiago ak Ada Fass ñoom ñoo war a bëre le 19 juillet. mu nekk parce que ñëpp a ngi dégg le 19 ak le 20 war see ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy alburax mu nekk combat yi nga xamante ne gars yi yaar naa le 19 ak le 20 moom incha allah wala sax damay wax fin saison bi moom gars yi nañ doy ci lamb ndaxte Ada Fass ak Liss Ndiago gars yi ku si nekk da nga am avantage ku si nekk dafa am loo xam ne da nga ko am te sa morom amu ko. Ada Fass combat bi mu taxee ba léegi maa ngi lay wax benn wax li ma la waxoon sa diggante ak Lac de Guiers laay waxaat. mooy Ada Fass sa diggante gi Liss Ndiago ku la sant xeex mooy yàq na sa combat. Ada Fass képp ku ñëw na la taxaw nga xeex ak Liss Ndiago Ada Fass Liss Ndiago bokk nañ ni daa xeex si lamb ji te mbër mëninam da ngay fexe ba soo leen jàkkaarloo nga xañ ko mooy Ada Fass yow combat rapproché nga war a def ak Liss Ndiago loxo warul jug li nga def ak Lac de Guiers ba jege ko nga xam ne Lac de Guiers doon nañ hésité yow gis nga Lac de Guiers ni nga ko solo ak fi nga ko egg xam nga ne bu fekkoon force bi mi ngi fa Lac de Guiers da nga koy daal. noonu nga war a bëre Liss Ndiago mooy Liss Ndiago da nga war a def ak moom combat rapproché boo xamante ni Liss Ndiago day xaw a éviter pour loxo bi jug nga sol ko mooy mais boo defee Liss Ndiago combat distance ngeen di échanger ay coups boo def attention Liss Ndiago da lay dóor nga wàcc nga daal te Ada Fass li ma lay wax ni bàyyi si xel bu baax sa combat Liss Ndiago combat xel la mental teg ay stratégie yoo xam ne da ngay fekk Liss Ndiago dugg mooy yow Ada Fass lépp loo war a def. dafa war a gaaw mooy Liss Ndiago fexeel la def le tout pour jàpp ko ngeen bapat même bu fekkee Liss Ndiago dafa mën a bëre loolu gars yi nañ ci bàyyi xel parce que Liss Ndiago ñi seetaan combat yi nga xam te ne moom la démarré bi muy commencé bëre Liss Ndiago daawul xeex si ñi ko topp lamb laax Liss Ndiago daawul xeex Liss Ndiago ñi nga yàgg seetaan ñëpp Liss Ndiago bu mu commencé xeex di dóor nit ñi daan di dóor nit ñi toj yàggul Liss Ndiago bëre bi la gënoon privilégié mooy danaa ñëw ba fa tag yow daan la après nag la gis yoonam gis ni commencé na évoluer ci bagarre bi mu commencé andi bagarre mais bërekat la si ñi ko xam laa topp ko ci combat yu ndaw moo tax combat la boo xam te ne yow Ada Fass da nga war a fexe jàppanteeg Liss Ndiago te combat bi lépp prise booy mën ci tànn lépp looy def dafa war a gaaw jàpp bi ak bëre bi dafa war a gaaw sa digganteeg Liss Ndiago Ada Fass bu ñu jógee foofu nag mooy dañuy ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago Liss sa combat ak Ada Fass da nga ko war a démarrer bagarre non bagarre bu saf kay Ada Fass fu mu taxaw da nga ko war a fekk ba pare nag sóoral ni Liss sóoral ni Ada Fass si sa tànk yi la jëm si li jëmee si sa ngemb sa ndigg li jëmee si sa ndigg ba sa ngemb Ada Fass si la jëm te Ada Fass en général mbër la boo xam ne bu jàppanteeg yow jàpp kaw gis nga ba ngay yóotu tànkam automatiquement da lay mbot loolu moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko mbër la boo xam ne boo leen jàppantee jàpp ko wala Ada Fass ni muy léetoo rek da nga xam ne kii mbotkat la parce que su léetoo tànk bi di ko defee tànk nii la koy def da koy tegee nii booy jàpp rek automatiquement rek day xëcc sa loxo ëñ la rek enchaîné mbot soo gisee sax noonu la def ko di fay moo tax loolu fooram na moo tax Liss combat bi da nga ko war a démarrer ak xeex Ada Fass il faut nga touché ko fu dal pour bëre moom parce que mën nga bëre jàppante effectivement parce que xam na ni bokk na si booy dàq bëre si lamb yi si nga bokk yéen ñaar ñuy bëre yaakaar muy Ada Fass muy Liss Ndiago bokk seen génération bokk ngeen ñi dàq bëre si lamb yi te Liss Ndiago dafa yor caxabal bu gaaw dafa yor caxabal boo xam ne caxabal bu gaaw la du caxabal yooyu nga xam ne da lay jàpp ëñ la pour roof la caxabal la boo xamante ne caxabalu sàcc la mooy boo leen jàppantee automatiquement booy xalaat rek roof na la caxabal ci suuf rek delloo la moo tax combat bu compliqué la mais Liss Ndiago yow balaa ngaa def dara sa diggante ak Ada Fass mooy da nga war a démarrer xeex bu sax sàpp nga fexe ko touché parce que coup fu mu xas ba dal tout coup bu fatal borom 50% day wàññeeku ci moom moo tax balaa ngaa tànte dara fexeel nga xeex moom xeex bu dal bu kuy dalee nga bëre moom. en tout cas combat la boo xamante ne le 19 lay le 19 juillet nga xamante ni vraiment képp ki amateur bu lamb rek mi ngi koy xaar waaye bu leen fàtte le 28 incha allah. foofu seen 2S xam ngeen diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu ñoo war a day mu war a nekk face to face boo xamante ne nag mooy war a nekk seen deuxième fois ñoom ñaar ñuy jàkkaarloo
ndaxte bee présentation la woon xam ngeen ni mu nekkoon arène nationale avant ñoo voyagé léegi nag dañuy xaar xool ñaari état mbër yi bu ñu ñëwee samedi seen face to face ku si nekk ban état nga andi diggante Balla Gaye 2 ak Siteu wax ji bëri na gis ngeen Balla Gaye def na dem bërki démb def na sortie dem ñëpp seen nañ sortie bi gis ngeen lim ci wax comme Siteu nee na moo ko dig ne da koy duma moom mi ngi toog di ko xaar ba xam Siteu dina ko duma léegi nag ñi ngi toog di xaar balaa ñoo analyser combat bi nag parce que jotoon nañ ci wax ku si nekk li la arrangé Siteu wax na toujours Siteu sa diggante ak Balla Gaye combat boo war a liggéey riposte la riposte mooy bu dóor ñëwee rek automatiquement dóor dafa war a dellu parce que yow seen yéen ñaar moom laa yow gauche ngay xeexee moom droite lay xeexee même bu fekkee sax gis nañ sa combat Modou Lo commencé nga di créer benn arrêt droite parce que Modou Lo sa diggante moom arrêt droit boobu nga ko doon freiné moo yàq combat Modou Lo lu bëri parce que sa gauche da nga ko téye woon di dóor sa droite pour Modou Lo dugg sa gaara nga mën koo touché mais Modou Lo dafa la naan moo tax boo xoolee day fàtte côté gauche bi nga koy freiné ak li nga xam te ne moom mooy main droite bi mais daal face to face bi gars yi ñu ngi koy xaar ndaxte ñoom ñaar li ñu waxante bari na lool li ñu waxante bari na mais lépp rek day resté nag ci cadre làmb ndaxte làmb loolu moo koy neexal na làmb loolu moo koy neexal parce que promoteurs yi dañoo fay xaalis pour mbëri di waxante pour supporters yi mën a ñëw sponsor ñëw mais lépp rek na respect ci cadre na resté ci cadre sport xam ni làmb ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi sport la bu jeexee jeex na mais daal jàpp leen ni Balla Gaye 2 ni mu waxee ñëpp seetaan ko mooy Balla Gaye 2 am na lu muy préparé Siteu gars yi sax xam ngeen ni Balla Gaye 2 bu arbitre sifflé ci kaw Siteu la jëm du ko wax may mu xalaat ni Balla Gaye 2 waxee keroog ne Siteu moom moo ne daf may duma ak ni mu ko waxee ñeme ma ci ex Balla Gaye 2 ni muy préparé bu arbitre sifflé ci kaw Siteu la jëm mais bu demee lan la fay fekk Siteu bu arbitre sifflé digganteem ak Balla Gaye 2 lan lay préparé parce que Siteu boo déggee communication bi ñu def mooy moom dafa bëgg a cons combat bi mooy lan dafa bëgg combat bi duré te Balla Gaye 2 lii maa ngi la koy wax sa combat ak Siteu warul duré Siteu mbër la boo xamante ni combat bi muy gën a yaatu muy gën a nekk à l'aise ci combat bi ñu seetaan yëpp mu duré bu combat bi gën a duré rek da ngay gis dafay commencé nekk à l'aise te Siteu bis bu nekkee à l'aise Balla Gaye 2 seen diggante yi ñaar non combat bi dina metti loolu ci yow parce que mbër bu am koofu la Siteu la preuve entraînement yi nga gis ñu def yëpp da ngay gis ne day entraîner endurance lay entraîner te bu ñu nee sport li ñu jëkkoon mooy endurance mooy permettre sportif bi lu mu tar lu mu yàgg mu mën ko tenir te bu ñu naan sportif bi dafa endurant rek c'est parce que rek am na koofu c'est très important moo tax Balla Gaye 2 sa combat ak Siteu warul nekk combat bu yàgg Siteu yow combat bi noo ko gën a mën a yàggal moo la gën a arrangé parce que gis na sa dernière sortie mooy combat bi li muy gën a yàgg nga gën a nekk à l'aise techniquement nag dinañ ci ñëw ndaxte il faut ñu xool seen état de forme yi xool ñoom ñaar seen waxante parce que Siteu dafa bëgg a dugal Balla Gaye 2 si benn communication si benn piège boo xamante ni ba tey Balla Gaye 2 dafa bañ même keroog sorteem da ngay gis ne Balla Gaye 2 ba tey bëggagul dugg si piège boobu mooy Siteu daf lay waxloo ba dugal na ci kàmb yi jour lamb yi nag mu bàyyi la ak nit ñi nag ñëw nag tey boppam comprendre bàyyi la ak lamb yi nag toog di la xool yow lan nga andi moo tax Balla Gaye 2 sa combat Siteu da nga koy jox cër da nga koy respecté te Balla Gaye 2 maa ngi la koy wax di ko waxaat bul xaru ci kaw tànk Siteu yi bul xaru si ay tànk Siteu Balla Gaye 2 lépp loo war a def sa digganteeg Siteu da nga war a jàpp ba pare mën nga xeex ak moom nag d'accord ba ngeen tuusante mais da nga war a jàpp ba pare parce que yow sa combat xam na ni jàpp lañ la xamee Siteu sa combat bi yow normalement riposte yi ngay def ak Balla Gaye 2 parce que gis nañ sa combat di nga andi ay riposte mooy bu kuuñee da ngay riposte mais boo tuusee mu daal da ngay bëre bu ko ragal bul ragal bëre bi boo tuusee sa adversaire boo tuusee Balla Gaye 2 moo la fi nga ko tuusee dal na bul daw bëre bi bëre parce que combat boobu ñëpp xam nañ ni ci bëre lay jeexee mais kenn gëmul ne ay dóor bu daan da si am mais ñëpp gëm nañ ni ci bëre lay jeexee même bu fekkee sax kenn ki mën na tuuse morom coup bu dal saa yu kaaw mu fekk ko bëre moom daal en tout cas combat la boo xam te ne gars yi ñu ngi koy xaar le 20 la incha allah le 20 juillet samedi nag incha allah la nekk face to face bi mu nekk loo xamante ni Sénégalais yi ñu ngi koy xaar ñu tëjee rek li nga xamante ni tey moom mooy Ama Baldé ak Zarko gars yi nag ñu ngi koy wax amaguñ ci lu leer dinañ gën a information bi dinañ leen ko gën a toppal xool ba xam am na wala amul mais daal ak suñu ay link dinañ fexe peut-être amuñu benn mbër bi amuñu link bu baax mais beneen mbër bi am na ay linkam dinañ jéem a fexe xool ba xam est-ce que combat boobu gars yi ñu ngi koy démarché wala démarché parce que keroog gis nañu sorti Ama Baldé nee na
moom actuellement nii xam naa mën na am dafay war a jóge France dugg États-Unis préparé wu waat gën a entraîné waat pour dellusiwaat ci lamb yi mais daal diggante Ama Baldé Zarko la bu fekkee taxaw na combat bu neex la diggante Ama Baldé ak Lac de Guiers combat bu neex la diggante Ama Baldé ak Tapha Tine aussi tamit combat bu neex la Zarko Tapha Tine combat bu neex la Zarko Lac de Guiers 2 combat bu neex la mais bu ñuy fàtte aussi tamit ki nga xam te moom mooy Alioune Seye 2 gars yi Alioune Seye 2 dama xamul nag la moo tax gars yi bëgguñu ko jël mais Alioune Seye 2 dafa jot nag gars yi kon gars yi gëstu ko parce que mbër la boo xam ne si ay dynamique de victoire la nekk lan mooy problème ba Alioune Seye 2 gars yi bañ ko Alioune Seye 2 gars yi bañ a bëri moom dañ ko ragal wala coup yi muy dóor gars yi daanu moo tax mbër yi ragal ko kenn comprendre mais daal mbër la boo xam te ni war na bëre parce que mbër bu sérieux la te mos ko déggul ñàkk fayda te lamb da nga yor akam moom nag bokk na si mbër yi nga xam te ni gars yi war nañ ko bàyyi xel waaye ñuy bàyyi xel baax a baax ñoom tam mooy Pokola Baldé xam ngeen ni mook Jax mook Diène Kaïré ñoo waroon bëre far Pokola blessé ñu koy ñaan rek yàlla na jóg ak jàmm ba reprendre ay entraînement di maso aussi tamit Diène Kaïré parce que souvent lamb bu amee benn adversaire bu gaañoo rek day répété aussi si keneen ki kon ñu wax gars yi rek ñu leen andi leen tey seen émission xibaar la may jaajëfal Alex bi nga xam ne moo nekkoon ci cadrage bi di nga jaajëfal ci IMT ak képp koo xamante ni rek yaa ngi topp seen émission bi di xibaar la di wax ne rek bu leen fàtte di abonné di partager merci beaucoup